Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu ngi ziaré ñu nga xamné ñoo nekk fi ci F3S TV ci fifth edition journée sant Serigne Saliou Mbacké fi ci Gambia ma taxaw ak suñu jorin Fat Ndiaye buñ né fondation sopp Serigne Saliou nak dafa nekk ndaw yu nga xamné dañoo am bëgg-bëgg ci Serigne Saliou nekk diko liggéeyal fondation Serigne Saliou nak international la tey nag waa zone Gambie ñoom ñoo organisé seen journée sant Serigne Saliou fii nii si Gambie te bii nii moo nekk fii édition bi ma taxaw ak ku nga xam ne moo nekk jawriñ ni soxna yi muy soxna Fat Ndiaye Ndiaga jawriñ maa ngi lay siyaare. ñu delloo ziar di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax comme yàlla mel nañu ñu yam ci bis bi nga xamante ne ni moom lañ doon waajal bisu tey ji spécial sant Serigne Saliou ak F3S fondation sopp Serigne Saliou bu zone Gambie kon ñu ngi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin dugg si bismillahi rahmaani rahim jeexal ak alhamdulilahi rabbil alamin di wax ne kontaan nañ trop wax dëgg yàlla si daara ji ni muy doxee ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ci jaajëfal ñëpp rawatina suñu mbokki zone yi nga xamante yi ñoom ñoo ñëw dal si ñu fii ñu ngi ci sant tamit suñu mbokki taal bi nga xam ne ñoo nekk biir Gambie fii waaye tamit rawatina suñu mbokki zone yi nga xam ne dañoo jógee dëkk ak dëkk ñëw ba fii Gambie fii ku ne xam ne diggante Gambie ak Sénégal ni mu demee toogaay bi metti na ñoom mu jaral leen dagg seen yitte ñëw ba fii nii suñu kon yàlla na yàlla fay ak sëriñ bi te lépp loo xam ne ñu ngi koy def si bis bi yàlla nañ si yàlla fay ñu tasitee tawfeexu sëriñ bi si barke sallallahu ala Muhammad kon nag ñoo ko déggandoor ñu ngi taxaw ak suñu jawriñ soxna Fat Ndiaye suñu ne jawriñ tey bés bi ana naka ngeen ko waajalee comme que yow yaa nekk jawriñ Salihaati fii nii si Gambia te bii moo nekk suñu fii édition journée sant Serigne Saliou te ku gis événement bi xam ne événement bi kat nekkul événement bu ndaw ana naka ngeen waajalee journée bii nii. waaw journée bi soxna May comme li ma waxoon rek damay sant yàlla bu baax a baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin comme tey taxaw nañ fii nii bay wax nii ci journée bi ñu ngi ci sant yàlla bu baax waaye di sant nag waa zone Gambie surtout soxna yi nga xam ne tey jii man ñoom laa jiite maa ngi leen sant bu baax ndax soxna yi déggal nañ ma te jox nañ ma cër te bëgg nañ liggéey bi fonk nañ liggéey bi fonk nañ liggéey bi ñoom xam nañ lan mooy fondation soppe Serigne Saliou gëm nañ ko te bëgg nañ ko te ñu ngi doxal kon maa ngi ñaan yàlla bi nga xam ne mooy suñu 5e édition maa ngi ñaan yàlla nañ dema ndew ba raw ci zone yëpp nag man loolu laay ñaan yàlla te yàlla nañ ko yàlla defal si barke Serigne Saliou leen wax ñu yokk góorgóorlu te xam ne jëwriñ moom tur la rek wala ma xam ne mbubb la rek du dara ñoom ak seen jëwriñ ñoo yem soññe bi ak laajte bi loolu nekku dara dafa bokk si liggéey bi ma leen ci tuubal bu baax nag ci wàllum soññe bi ak laajte bi waaye nag may sant Salihaat daal ndax bëgg nañ liggéey bi wala sëñ Touba bëgg nañ ko lool te fonk nañ liggéey bi respecté nañ nu daara ji doxe te bëgg nañ ko ñu ngi leen sant leen gërëm ñoom ñëpp rawatina suñu jëriñ mbuuba ak góor yàlla yi wax dëgg yàlla waa zone Gambie moom ca kaw ca kanam rek incha allah. jëwriñ suñu ne journée sant sëñ Saliou xam nañ ne jiite ay ndaw yombut te xam nga ne yow mi ñoo jiite daanaka fekkee am na ku si am tatiyee sax foofu la muy em ana tey ban kàddu soññi nga nekk di soññi muy góor yàlla muy soxna ñu nga xam ne ñoom ñoo nekk si fondation sopp Serigne Saliou du zone Gambie wala zone internationale bi ak tey jëwriñ yu nga xam ne ñoo jógee yeneen zone yi ñëw fii tey ak ban kàddu cant nga leen amal tamit. waaw boobu tam damay ñëw di ci soññe bu baax nag te nag soññe bi nag si soxna yi lay dem ndax soxna yi ay jàmbaar lañ soxna yi fondation sopp Serigne Saliou zone Gambie soxna yi ay jàmbaar lañ mention spéciale ci soxna yi ay jàmbaar lañ bëgg nañ boo nee sas ñoom ñoo njëkk a génn boo nee liggéey ñoom ñoo njëkk a génn kon li ma leen soññ te ay ndaw lañ ndax boo seetee ci soxna yi fii nii ñu ci bari ñoom ñëpp sax mën naa leen ne bi sëñ Saliou di nelaw fekk loo ñu judd ay xale lañ ñoom ñëpp bi sëñ Saliou di nelaw fekk loo ñu judd waaye tey koo ci ubbi xolam sëriñ mi nga fay fekk ndax liggéey bi bëgg nañ ko te gëm nañ ko ngir jëmi sëriñ Saliou kon maa ngi leen di ñaanal ñoom soxna yi li gis ci liggéey bi nii ak ci li ñu dund ci sëriñ Saliou yàlla na leen ko sëriñ Faye barke sëriñ Saliou góor yàlla yi tamit noonu ñoom tam ñu nekk ay jàmbaar loolu nag bëgg liggéey bi fonk ko di ñu jàppale tamit ak jëwriñ buuba kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal daal lépp luñ gis ci liggéey bi ba dugg ci rek yàlla si tase tawfeex sëriñ bi si barke sëriñ Saliou Mbacké mi ñu yaakaar kon nag ñoo ko déggandoor suñu jëwriñ leen taxawaloon mu nekk jëwriñ Fat Ndiaye nekk jëwriñ du jàmbaare si liggéey bi buñ ne fondation sopp Serigne Saliou nag lu ko tax a jóg moo nekk liggéeyal sëñ Saliou bi dégg ma liggéeyal sëñ Saliou bi muy Gambie muy feneen te suñu ne fondation sopp Serigne Saliou foo dem mu ngi fa boo demee Sénégal réseau Sénégal yëpp lu ñuy wax ci région ci Sénégal yëpp fondation sopp Serigne Saliou mu ngi fa foo ñëwee Gambie tam ñu doon jàmbaar lool lu xew fii tey musta xew feneen fii rek la mos a xewee nekk ay ndaw bëgg Serigne Saliou xëy na ne ñun mii sax xamuñ kuy sëñ Saliou Mbacké mais bëgg buñ ko bëgg moo waral lii nii yëpp bii nag moo nekk suñ 4th edition we are here in the 5th edition of journée sant Serigne Saliou here in Gambia
to show the people that the love we have for Serigne Saliou Mbacké. The Fondation Sopu Serigne Saliou, we are young people who have love for Serigne Saliou Mbacké to show the work of Serigne Saliou Mbacké in the whole world. This year is the 5th edition of Journée Sainte Serigne Saliou Mbacké here in Gambia. The day we do Quranic recitation like we see. The team cultural are doing the Quranic recitation and the recitation of the Hasidas. After that, we will have here people who will be doing the Hasida recitation like the Kurel of the Fondation Sopu Serigne Saliou Mbacké Zone Gambi and the Kurel of the Fondation Sopu Serigne Saliou Mbacké Zone Kaolack, and our other guests like Kurel Sopu Serigne Fallou here in Gambia will do the Hasida recitation here. We will have Lat Kundul who will be closing the day. Serigne Damlo, the Jawrin of the president of Dakar, will do the speech about Serigne Saliou Mbacké. We have love for Serigne Saliou Mbacké. That's why we organize this day. We are young people who have love for Serigne Saliou Mbacké. If you say Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké love the young people. That's why today God gave him young people who are working for them. The Fondation Sopu Serigne Saliou, we are here to show the people that what Serigne Saliou Mbacké have done for the youths, what Serigne Saliou Mbacké have done for the Murid community, what Serigne Saliou Mbacké have done for the world. I will not say only Senegal, but I will say the world. Because when you said Serigne Saliou Mbacké, everyone knows that Serigne Saliou Mbacké was a humble sheikh. Serigne Saliou Mbacké loved the youth. Serigne Saliou Mbacké loved the Murid community. So we'll tell you guys that to follow us because we're going to have here more programs that will be coming. Like I said, Lat Kundul will be coming, Sheikh Damlo will be coming from Jean Dakar, Kurel Gambi will be coming, and more things will be happening here today night. I'll be giving thanks to everyone who come here like Zone Dakar, Zone Bawal, Zone Kaolack, and all the other Zone International. We cannot say anything because we are so happy that you guys come and witness this special day to help us to make this day a very special day. So we thank everyone who is here. The program will be continuing here direct in Rafah TV and the F3S TV. Thank you so much for watching and keep watching and following us in our channels. My name is Sohna May Njie, part of the Communications on Gambia. Thank you so much.